إمام المرسلين كلمة ياسين يو سيدنا محمد ترم يمن نياتي ميري تروا إخدا يرم دلائل خيرات ياسين يو سيدنا محمد بريتو دانا تكلم بركي مخنا تيمي مركين تكلم ياسين محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله محمد رسول الله نتكين اك ملائكه ñepp ramon kewma ala su ñepp nan ko mërmi ya رسول الله سيدنا محمد ki modi yaram doomi yaram sut Makka ak Madina du masu yaram سيدنا محمد du maamu yaangi dama sutab Quraysh du maamam yaangi ni dama sutab Quraysh ci seen taar balan taar woon Yaasin su ngeen ma digloo ma nettali maam Seydina Muhammad te wan leen taar ba kenn du fi mel ni yaa Rasulillah yow Seydina Muhammad Xuseynun ak Kilaabun ñoo di ñaari maamam wa murata seeni taar nga mel ni Yaasin wa kaabun ak lawun te ca xaali ca kay taar ba taar Yaasin wa fi'run te kii Maalik te ca nadri te kay saf jant ngir géejeer Yaasin seex yi le yor calal ak liminari baatin seex na ay nara samaam Rasuulillaahi ji leey seex yi le yor calal ak liminari baatin jàpp ca leeri yoonel moo di Yaasin yow Seydina Muhammad derub taaram ba moonu suul ba duni mooy bu doonu koon a xaasin sërif la ni ngi door fa Yaasin Muhammadu ya Rasulillah baayu Fatima waay baayu Roqi ya Rasulillah jikkoom dafa yéemu min na maraw am xel jamaalan aw kamaalan kenn du fi mel ya Rasulillah Seydina Muhammad bindam ba sell ciram yi jët mu sempal burum bu kumul du cune te kaan Yaasin yow Seydina Muhammad guddul ba ne sell waaju ko seen da cey gaar diful abdul ba tax nga ne cam fa Yaasin yow Seydina Muhammad ruit ñi fa tax na gaayay dox di fangat ba mel ni maam bi tukal fa Yaasin yow Seydina Muhammad ma ngay saf ko mbali di sew ba ne rucca soofun jantub xasab moo di taxawaay Yaasin yow Seydina Muhammad ku lëngoog moom mu sànni la ca kaw nga dib dooj ku tub ci moom waral nga des fa Yaasin yow Seydina Muhammad wetam dafa njànj biram sew mu xeereer wetam dafa njànj biram sew mu xeereer Muhammadu Rasulillahi imaamul mursalina wetam dafa njànj biram sew mu xeereer loo jul xiin la ci fa Yaasin yow Seydina Muhammad yow Seydina Muhammad yow Seydina Muhammad ndigam le na xiij ndigal tamaloon jëmmal ca dox bu ko def na yolu December fa Yaasin yow Seydina Muhammad kanamam gaa ngay saweeru ba dere yow mbaa ngay wandeelu di mel xet fa Yaasin yow yaa Rasulillahi yow yaa Rasulillahi du tofle ci suuf mukk te du ñandu du génne aw kon ndax yónne lu ma sa génne suuf daal di torof fa Yaasin Seydina Muhammad lorom ya moo dàq suukar dàq ak lem jëndee xidaw ya tal ñu soofa Yaasin yow Seydina Muhammad Muhammadu ya Rasulillah ya Rasulillah woo Rasulillah yow ya Rasulillah maami siri seena ay dara Rasulillah yow Rasulillah day xool kanamam di gis gannaawam amul takk ndeer dee leer bay leer fa Yaasin yow Seydina Muhammad bu bët yanam gam nga muy nelaw ci saayir xolam ba di xool kenn du fi mel ni Rasulillah yow Seydina Muhammad ca tus nga lee jëram yi te la ko yàlla tus ngal sëlëm ko ndoxum sel sa biir naan ko kaare Yaasin yow Seydina Muhammad ker saam nga daana tax buy xool day lamsal di wax dëgg di dox dëgg Rasulillah yow Seydina Muhammad Muhammadu ya Rasulillah Muhammadu ya Rasulillah
nosut te dëgg mu ci tuxut li mu làmmiñ wa dafa ne yaasin muhammadu rasulillah malaaka ya xar na dëndam ba ñetti yoon ñu raxas ko mu set loon ñu di koy leen mu maande muhammadu rasulillah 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 bu dem fa këram ku ne mu soppi la soppi sawtul ñu lay wooye alaaji ngay ko jubal fa yaasin yow Seydina Muhammad aka neexoon tey maam kàngaari xaalis kon ma jóg dem siyaare ji yaa rasulillahi sama waaji Muhammadu rasulillahi sama waaji diggoon ka xëy ba foog dee di dox ci ay dëkk di xusim ndox baag fa rasulillahi Muhammadu rasulillahi kile ma jara ji xaari fital yu naan taf baraw iti leeri kene gu tileeri yaasin Muhammadu rasulillah yow Seydina Muhammad na maa sobre waaye xam ngeen ne yow man jëmu na samay kéem Muhammadu ya rasulillah xam ngeen ne damaa sëb rek waaye Seydina Muhammad yomb na man samay kéem dama waaju xamul kenn fa yaasin yow Seydina Muhammad man na maa ngi jóg fa sante ko ne la bekkee rek may dee na ngeen ma ko seedeel maa ngi giñ fa rasulillah Muhammadu ya